jërë ngeen jëf seen ànd ak seen interprétation info seen bi leen xabaar saa su wéy leen di ànd ak ñun dañuy wéy léegi waxtaan yi xam ne kii di Serigne Mor Asta Touré maa ngi koy amal muy lu jëm ci wàllum astronomie ci li nga xam te ne mi ngi koy xamle ci ay diggante yoo xam te ni compatible na ak yi compatible ak it leneen loo xam te ne aju na ci wàllum bidéew sarax ak leneen loo xam te ne dal di ànd ak moom loolee lépp moom da ciy ñëw ci di ci leeral ci benn bu ci nekk la nga xam te ne mooy la cay ay mandarga loolee lépp moom dañu ko indil kon ñu ànd ak moom mi di Serigne Mor Asta Touré ci li nga xam te ne tey jii daal dina koy indi bu dee gan ci kër gi nag bul fàtte abonné te it partagé ndax loolee mooy la nga xam te ne mooy lay dooleel liggéey bi muy li nga xam te ne moo ciy jàpp kon ñu ànd ak Serigne Mor Asta Touré ci li nga xam te ne tey jii daal dina koy indi. La Tour de Lion Serigne bi laaj loolu la Tour de Lion xam naa écran bi di ko laal bi mooy tax mu kii nañ dooleel laal bi rek ñuy laal écran bi ci bi di ko bës di ko may kii dañ tax mu live bi du am problème bu dul rek live bi day daw pour nga mën a kii kenn day xaw a jafe la Tour de Lion kii laaj loolu moom ki mu gën a mën a àndal mooy la Tour de Verseau mooy burju dalu ak burjul asad ñooñu tubaarkàlla waaw tubaarkàlla ak burjul asad ak burjul misaan tubaarkàlla mën nañoo ànd ñooñu moom tubaarkàlla burjul asad ak burjul xaqarab moom mënuñoo ànd waaw kii laaj wàllu lion bisimilah ku nekk ci kii bi waaw sang bi ci suuf bu mënee tëj ma àggalee kee rek wala kii mën a tëj rek. waaw man maa d'accord léegi kii laaj Abdoul Ahad Thiam mu ne burjul xamlu ban burju moom baax si moom burjul xamlu la laaj bañ burju dalwu baax na ci moom mën naa composé ak moom boo doon wut soxna wutal soxna burjul dalwu la tubarkàlla wala nga wut koo xam ne burjul xawsu la surtout bu dee burjul xawsu sax kooku moom balaa déwén nga seen moom tubaarkàlla wala burjul asad ñii ñëpp boo ci àndal rek rawat na burjul xawsu moom léegi tey sa lépp dox ci niñ ko mën a misaale parce que da ngeen di déggoo 100% seen léppay déggoo ci wërsëg yi rek am lu nekk lépp ci ñett yooyu ma lim bisimilah soxna si bisimilah. bisimilah. salaamaaleykum. ñu ñaan bokk moom bu fekkee mën naa tëj micro ba mu kii rek ndax ñu mën a kii. salaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullah. ci la maa ngi siyaar bu baax. sang bi ñuy delloo siyaar bu baax. naka taw feex lépp jàmm. alhamdulilah. waaw ñun ñi nga xam dañoo juddoo ko yor te xamul suñu date de naissance. date bi moom mënuñu koo jàpp waxuñu dara. waaw bokk bi kii bu mënee tëj kii bi xam naa mu daa mel ne day indi ab buré bu ci nekk. Serigne xuma nañ sëñ Kutur Sarr xuma nañ sëñ Sarr. bu dee muy dégg allo. loolu da ñun dañoo dal ñun ñu ngi. asalaamaaleykum. dëgg Fallou ñu ngi lay delloo siyaara baax. waaw sang bi sëñ kii sant yàlla. waaw ñun ñoo xam ne yàlla doon ñu juddoo ca dëkk ca àll ba foo ko yor ñun moom daanaka moom dañ naan ñun 1985 nga judd wala 80 nangam wala ñoo xam benn date. nga xam ne du xam dal yi daal. waaw ñun loolu la yàlla dañoo dogal ci ñun. te itam du ngeen ko mën a xam ci ni ñu tudd weeru wolof wala atum wolof. non ñun ay jamono sax maam nangam la ñuy wax ñun. waaw même jamono boobu sax boo ko waxee ko xam mën na cee sukkandiku man comme masal tey man boo waxee xam nga léegi ñu naan atum sëñ Basiiru wala atum sëñ nangam. wala yooyu. ñun nag xam nga suñuy maam la ñu doon wax naan atum maam Dawda Jaxate ak nangam ñun jaxate xam nga yooyu am gën a xam ko. loolu am important lay wax de. billaay wallaay man mi moo dal de. xam naa li nga wax bu baax loolu kay xam naa ko fii mu nekk nii sax dama koy gis. xam nga ñun Kajoor lañ juddoo moo tax quoi jamono yooyu loolu la ñuy wax quoi. atum basi maag atum dugub ja atum ndox mu bari ma. waaw xam nga ñun loolu la ñu yàlla dogal ñun moom ci loolu lañ am. suñu kër di jëndi sax ay 6 mois lay doon quoi.
ay suñu carte d'identité yi dañ koy lijjanti nii rek yaa gën a xam ko wa d'accord léegi xam nga danaa la jox benn numéro sëriñ nga woo ko xañ na moom xañ na boo ko waxee yow sa tur rek wala sa turu kii xañ na mën na lijjanti di lijjanti ba génn date wax nga dëgg de léegi da ngay jël numéro ma jox la ko ana mooti sax 76 waaw 76 940 940 41 18 940 41 18 waaw boo ko woowee nag si numéro moo ñu boole mu ne ko jokkoon mu fexe laa génneel sa bisu juddu wax nga dëgg moom bu ko génne su ma kii xañ na di mën koo kii waaw sëñ bi jàpp ma ngir jëm sëriñ Sall nga tegal ma benn gént rek bala maa dem incha allah waaw xam naa loolu da lañ doon wax léegi lu ma ci man ndax bu ñu xasee dugal gént gi rek boo tudd débat bi de daal di soppiku moom non sëñ bi benn rek sa kal bi ma ko ñaan njaxte bi rek benn rek bisimilah xanaa ñu kii rek bisimilah dama gént nekk ci benn am néeg sarale ay sëñ daal dafa jàngale ma dikk di jàll fi may jàll nag mënu ma bunt bi may war a génn mënu ma bul génn ma taxaw waaw bisimilah waxal. dañoo gént dugg ci comme ça néeg yi mag njëkk yi nga dañu am ñaari bunt. waaw am ku fay jàngalee ma dugg ci biir néeg bay jàll sëñ daal na bul jàll te ki wax na bul jàll nag am muuma la ma toog mënu waxut ak man waaye ki muy téyal li muy jàng moo bind wax ko moo expliqué ko mu dong na ma jàllam gént googu laa gént. da ngaa gént dugg ci néeg bi ñuy jàngalee alxuraan. waaw léegi. buntu saral la nii ma dem ma dugg mën a ma yóbbul jàll. mu ne la bul jàll. waaw te waa ji mënu ma wax ak moom te ki mu téyel daal moo ko bind wax ko mu doog ma bàyyi ma jàll waaye dana moom da ngay taxaw. te buntu saral da ngay ñëw jaar jàll. da ngay jaar jàll. waaw. gént dugg ci am néeg fekk ñu fay jàngale alxuraan nga bëgg a jàll am ku ne la bul jàll. waaw. waaw loolu la may tete mooy am ko taxaw temm ci. am na jënn jëf ju baax jooy def wala ñu ne mu taxaw temm ci yàq am na ko taxaw temm am na lu taxaw temm ci yàq wala mën naa doon nit mën naa doon leneen benn mu doon nit wala mu doon xeetu jaamu gooy def wala lu jëm ci yàlla looy def ba nopp am leneen lu ko mën a yàq la ko mën a yàq rek mën naa doon nit moom mën naa doon tamit jumtukaay yi muy sa portable wala muy télé wala dara wax nga dëgg voilà dënk rek ñu baal ma nag waaw maa ngi jégul baax kontaan naa bu baax numéro naa ko 642 naa la ko incha allah jërëjëf waay sëñ bi kon mi ngi noonu loolu mooy la nga xam te ne moom la Serigne Mor Asta Touré daal di woon indi jëmale ko ci lenn ci ay vidéo yoo xam te daal dañ ci xamle compatibilité beegee ci aju loolu lépp nag jëm ci wàllum astronomie bi nga xamante ni moom mii ku ci géeju la te it ku ci am xam-xam la tey jii mu ñëwoon di ci indi ay leeral la jëmale ko ci mbir moomee kon mi ngi noonu lii leen indiloon ci seen YouTube Tas Info ak Serigne Mor Asta Touré di leen jox daje beneen yoon ci yeneen émission yoo xam te ne dina aju ci lii di wàllum lii di vidéo yi dee kan kër gi abonné partagé ak aimé loolu mooy la nga xam te ne mooy la ñuy dooleel ñu ngi leen ci xaar yéen ñëpp jërë ngeen jëf ci ànd gi ba beneen yoon incha allah.